Ahmad Aqib moomu nga xam ne yàlla daf ko jox noppi ba nga xam ne nit ñi sax ñu bari dañu foog ne mënu la wax mu jàng alxuraan tari ko jàng xam-xam am ko bàyyi boole ko ci ñi mu génne mu dem Kaahira mu jógee koo fa am fa licence ñëw toog fii nekk ci këram di jàngale bu waxtu jotee mu dem ci jumaa ji julli ji loolu moo waraloon bi may def naayib ma boole ko ci naayib yi ndax yiwam ndax jikkoom yu rafet ndax maandu teem ndax kuy tànn ilimaan boo ko gisee da nga sawar pour tànn ko pour mu nekk ilimaan ba ma ko njëkkee wax ñu ne ma Aqib bi mu dut wax naka nga koy mën a defee ilimaan ma ne ko waaw bu demee ba xam ne ilimaan la dana wax waaye léegi bu yéegee ci minbar bi alhamdulilahi nam ko war a waxee noonu la koy waxee buy jiite itam nam ko war a jiite noonu la koy jiite jiite na fi naafila alquran mu ngi jiite ci jumaa ji mu ngi nekk naay ci magam bu ñuy wax Alaaji Ousmane Fati Niass kooku itam doomi bi Alaaji Bakar la bi Alaaji Bakar doomi Alaaji Abdoulaye la ci ilimaan yi nga xam ne Baye maam Alaaji sampoon na ko ci zaawiyam bi ci ñeseen bi Alaaji Bakar moo ci jiitu moo nekkoon ilimaan di zaawiya ba loolu itam la tax mu tànn ko ci diggante dawnu yi te amoon na mag muy xalifa waaye gannaaw xalifa moo ci mag amoon nay rak itam yoo xam ne ñëpp borom bi xam-xam lañ Alaaji Modou Seyne boo nga ca Baye Cheikh Oumar nga ca ñooñu ñëpp ay borom xam-xam lañu waaye maam Alaaji dafa tànn Alaaji Bakar